الحمد لله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين أحمده سبحانه أمر بالإصلاح وبشر وقال إنا لا نضيع أجر المصلحين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يعلم المفسد من المصلح ولا يصلح عمل المفسدين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الصالحين وقدوة المصلحين صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يصلحون في الأرض ولا يفسدون ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك من الصالحين يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi ñu ngi leen di ndokkeel ci àjjuma ji te ñaan yàlla liñ ci jaamu yàlla defal ñu ko mu noonu lu barkeel sunu temu tey nag mottali temu bu ñu génn la ñu ngi ko bëgg a def ci liñ ñaan médiation maanaam islaahu zaatil bayni defar ab diggante boo xam ne nii yàqu na doomu aadama yi kat suñu nekkee seeni biir faw léeg-léeg ñuy am ay ñagas-ñagas yu ne ci seen biir ba ñuy féewaloo ndax dafa mel ne rek bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk waaye léeg-léeg faw ñuy laalante moo tax faw ñu soxlawoo léeg-léeg defar ci suñu biir nit ñi ñeent lañ rek nga xam ne nii dafa dëng te bëgg moroomam dëng ak nga xam ne dafa baax waaye baax ak ji moom rek la yam ak nga xam ne dafa baax ba pare bëgg moroomam baax mu ñeent yooyu rek moo fi nekk ki ñu mujjee nag lim te mooy nga xam ne dafa baax ba pare bëgg te gis lu yàqu bëgg te gis diggante bu ñaaw kooku mooy sunu temu tey bi te moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada fa tuuba lil ghuraba diina ji ci tumuranke la tàmbalee waaye mën naa ñëwaat di tumuranke waat waaye yàlla moom fu mu toll dana texeel ñi nga xamante ne nii ñoom dañuy ngoy ci li ñu war a ngoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi laaj ko ne ko ñan ñooy ñooñu man humul ghuraba mu lim ci ñaar ñoo xam ne ni moom lay tax mooy tem bi allazina yuslixuuna inda fasaadi nnaas ñi nga xam ne danañ fexe ba baax bu nit ñi bonee waaye wallazina yuslixuuna ma afsada nnaas ñi nga xam ne ni lu nit ñi yàq ñoom ñoo yolu di ko defaraat ko ba mbooloo nekk benn médiateur numéro 1 muy yàlla premier médiateur mooy yàlla subhanahu wa taala yowmal qiyaama xadis nettali na xadisu anas ibnu malik bi dafa nettali ne dañoo toogandoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jekk ba ci àgg di ree Umar ibnul Xataab ne ko yàlla na yàlla weexal say bañ yow yonent yàlla bi lal ngay ree après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañu ma woon léegi ñaari nit ci sama xeet yoo xam ne dañ doon histoire seen biir bi ñu histoire ci seen biir yàlla ne kenn ki baalal sa morom ji mu daal ne déedéet mun ma koo baal mu ne ko baal ko mu ne mun ma koo baal ndax li nga xam ne ni moom la ma ameel moom la ma war a jox bu ko defee man ci laay mën a demee àjjana moo tax mun ma koo baal yàlla na ko téenal mu daal di téen mu ne ko lan nga fa gis mu ne ko maa nga fa gis benn palais bu rafet lii di wax dëgg yàlla ni mu mel ci taara man sax mun ma ko misaal ndax rafetaay yi daal xam naa ku ko war a moom ab siddiix lay doon wala nabi wala yu demee noonu mu ne ko ne yàlla naka nag mën nga koo moom nag mu ne ko man mii mu ne ko waaw bu fekkente ne baal nga sa morom mi ma bàyyi leen ngeen dem ngeen dëkk ca yéen ñaar mu daal ne ak kon koy baal naa ko kon gis ne kon médiateur numéro 1 mooy yàlla subhanahu wa taala médiateur ñaareel bi wa rasulullah mooy yenentu yàlla bi ba tey xadisu kaabu nee na dama fayeeku bor ibnu abi xadrat dama ko fayeeku ci jàkk ji sama bor bu mu amee loon mu lànk ne dama ko fay ba suñ kàddu yu jug ca kaw ba ñëpp di dégg yenent bi sallallahu alayhi wasallam tamit mi ngi ci néegam daal di mi ngi ñuy dégg daal di ubbi fenêtre am bi mu ubbee fenêtre am daal ne may ay kaabu ma daat koy wuyu mu junjuma ne ma bàyyil genn wàll gi kaabu ne ko def naa ko yow yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci noonu tamit
ci la wax ibn abi xadrat ne ko demal nga fay ko genn wàll gi ci des mu ne ko dinaa ko def yonent bi sallam moom tam mu jug dem fay ko. gis nga kon yonent bi sallam daal di defar diggante boobu ci defarante bu gaaw. kon moom mooy ñaareelu defarkat bi. loolu tax Ahmed Shawqi di ko way ca wayam wa di ko wax ne ko defarkat yi bu fekkonte ne ay baaraam lañ mën a yow yaay loxo. al muslixuuna asaabiun jumiat yada hiya anta bal anta yadul baydaau. ñetteelu médiateur bi mooy ñi ragal yàlla, ñi nga xam ne nii suñuy def médiation ci diggante ñaari nit fayug yàlla rek leen ciy wër. ndax médiation dafa metti, maanaam dem di defar diggante yi mi ngi ci ñàkk sa waxtu moo ngi ci, waaye mën nga cee perte sa alal. moo tax yàlla nga gis bi muy wax defar leen ab diggante ragal yàlla la ko booleel. fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum. waaye kuy def médiation lu ci bëri da nga war a wékk sa fay ca yàlla moom du sànk mukk sak fay. inna la nudiyu ajral muslihin. Sëriñ Yuusufa Mbay mi nekkoon xalifa maam Cheikh Mbay di turandoo Sëriñ Yuusufa Mbay mais Sëriñ Cheikh bi nga xamante ni Sëriñ Ibra sant na ko pour mu séddale tool yi maam Cheikh Mbay yi amoon na ca sax ay pàkk ak yeneen yoo xamante ne ni yum amoon la. wante ci defar gi mën a defar diggante, ndax kilifa moo man loolu, daan am ñu daan ñëw ñoo xam ne am jafe-jafe mu jël ca yooyu pàkk di leen jox balam yoroon yëpp jeex ba amatu ca benn. te loolu la ko jaral mooy la defar diggante. kon gis nga defar diggante ko ragal yàllaa ko man, waaye tamit ku pare pour ñàkk alalam moo ko man. fawaidul islaax, njariñu defar diggante bi ci njëkk mooy defar diggante day indi jàmm, day indi sécurité, day indi dal. moo tax yàlla wax ci alxuraan fa man amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. ñaareel bi day waral gudd fan. kiy defar diggante lu ci bëri nit ko gudd fan lay doon, ku fi yàlla bàyyi lay doon. moo tax yàlla wax anna al arda yarisuha ibadiya saalihun. ñetteel bi su fekkonte ne merum yàlla dafa sëpp di waaja dal ci askan, mbugal ma di waaja wàcc, su yàlla xoolee na ci seen biir am na ca ñoo xamante ni ay defarkatu diggante lañ, loolu mën naa yëkkati merum yàlla moomu, ndax yàlla du mbugal mukk foo xam ne ni ab defarkatu diggante dañ faa nekk. wa ma kaana rabbuka li yuhlika al qura bi zulmin wa ahluha muslihun. bokk na ci ba tey njariñ ñi defaru diggante ci ne sa njaboot sa ginnaaw boo fi jógee yàlla da leen ni sàmm ba lim dogal ci ñoom xéewal gëm leen bi nga xamante ni dencal na leen ko danañ ci jot. waaye yamu ci, dana leen sàmm, dana leen aar ba lépp loo xamante ni yaa ngi ko doon mébét ci ñoom ñoom dana dem ba jot ci. moo tax Seydina Xadar ak Seydina Muusa defaraat miir ba njabootu kook nga xam ne ni ku baax la woon mën a jot ci seen alal ji nga xam ni moom la leen seen baay dencal. wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fil madina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha. juróomeel bi ba tey mooy defar diggante day tax yàlla méngoo say mbir, du la bàyyee kenn, moom mooy lay téel boppam yore say mbir di ko méngoo, di ko lijjanti, nekk sa kilifa. inna waliyallahu allazi nazzala alkitaab wa huwa yatawalla saalihin. kon naka noonu awlawiyatul islaax ala gayrihi, defar diggante mooy priorité ci leneen lu dul moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jot benn xibaar ci ne am na gaa yoo xam ne ña nga bokk ca bani amr ibn awfin di ay jullit, ña ngay rayante foofa ca xubaa, ña ngay dem bay sànnante xeer di waaj al jël ay jaasi pour mën a xeex seen biir. bi ko yonent sallallahu alayhi wa sallam déggee ne Bilaal man maa ngay dem ca ñooñu di waaj a rayante ci seen biir, waaye bu julli jotee waxal Abu Bakrin na jiite jullit ñi ñu julli. nga gis ne kon yonent sallallahu alayhi wa sallam buñ seetee foofu li mu def mooy lan, dafa jiital dàq jañ loraange
ci xëcc njariñ, dafa jiital defar diggante ci jiite jullit ñi. jiite jullit ñi njariñ moo ci nekk. ab yonent bu jiitee ab askanam ab ummaam njariñ moo ne ca loola. waaye nag mu defar digg mu bàyyi ñee ñu tasaaroo loolu danger la, loolu aw yàq la. moo tax mu jiital mu jëfe li nga xam ne nii qaida fiqhiya bi moom lay wax ca mooy lan darul mafsada awla min jalbil maslaha. dàq loraange moom lañu war a jiital ci wommat njariñ. wommat njariñ mooy jiite jullit ñi. dàq loraange nag mooy fexe ba ay jullit duñ féewaloo ci seen biir. noonu la ko gën a leerale ci xadis di wax ne saxaaba yi la ne ala uxbirukum bi afdala min darajati salaati wa siyaami wa sadaqa, xanaa duma leen laa biire ci loo xam ne nii moo gën julli, moo gën woor, moo gën joxe asaka. saxaaba yi ne ko aha kay. mu ne leen xaala islaahu zaatal bayni, defar ab diggante. kon gis na defar diggante priorité la. beneen bi ci des mooy yuxtafaru fil islaahi ma la yuxtafaru fi xayrihi, dinañu baale ci defar diggante luñ dul baale ci moom ci leneen. am na loo xam ne dinañ ko baale ci defar diggante te duñ ko baale ci leneen. ci misaal, déeyante nga nekk ci mbooloo ba pare di déeyante kenn, lu yàlla bañ la, ndax loolu dafa xaw a nekk jikko seytaane. ndax day tax booy déewante nit ñi foog na ci ñoom ngay wax, moo tax yàlla bañ ko, bëggut ko ba tere ko. waaye bu fekkente ne sa déewante googu pour defar ab diggante la, maanaam da ngay wax kilifa gi ne ci jataay bi, xam naa yëgoo ko de waaye diw ak diw seen diggante neexatul, ma bëggoon balaa jataay bi tas nga dimbale defar leen ba ñoom seen diggante mën a defaroo. loolu yàlla gërëm la. yàlla moo ko wax ci alxuraan, la xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. naka noonu la ko mayee ci wax lu dul dëgg, maanaam sos. gis nga sos yàlla mayu ko ci dara ci lu dul defar diggante. maanaam su ma toogoon kii jottali wax ci kee loo xam ne ni lu ñaaw la, waaye kii dégg ko bu baax da ko cot fatare daal ne kee lu mu wax, ma déformé gaaw wax ji wax ko nam gën a rafete ne loolu la wax, su ko defee pour diggante bi bañ a ñaaw. loolu kenn du ko jàppe feeñ. ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne laysal kazaabu allazi yuslihu bayna annaas wa yaqulu xayran wa yunammi xayran. moo tax Ummu Kalsum bintu Aqaba dafay wax nee na yonent sallallahu alayhi wasallam musuma ko gis mu toloore ay fen lu dul ci yi. waajoo xamante ne nii dafa ne ci guerre teg ay stratégie yoo xam ne ni même bu dee fen noonam te loolu intéressé wu ñu, ñaar yu mujj yi moo ñu intéressé ndax moo jëm ci defar ci diggante. bi ci des mu ne wa islaax zaatul bayn, defar ab diggante, wa islaax bayna naas. ñetteel bi wa xadiisu rajulu imraatahu wa xadiisul marati zawjaha, waxtaan wi boroom kër di waxtaan ak soxnaam di waxtaan ak boroom këram ci naan ko góoroo góor yaa man, góor ñi yaa ci gën a jàmbaare, te fekk xam nga ne am nañu ko gën a jàmbaare. wala ndaw si wala boroom kër bi di wax soxnaam naan ko togg moom yaa ko fi dàq, nangam moom yaa ko dàqale, te fekk ne xam nga ne man naam am nañu ko dàq, waaye danga ci bëgg rek ci defar diggante. kon defar diggante nag ci yii la ak sew. bi ci njëkk mooy sa diggante ak sa borom, fexe ba nga xam ne ni da nga doon ku jàkk. bi ci des sa diggante ak sa bopp, fexe ba defar sa bopp ba mu jàkk. ñaar yooyu soo ko boolee mooy nga sell, nga nekk nit ku sell. ñetteel bi nag mooy sa diggante ak nit ñi, ak diggante nit ñi ci boppam. su ko defee boobu nag mooy islaax, maanaam fexe ba defar nag ab diggante, ndax bu njëkk bi bu matul bu mujj bi du mat. maanaam soo defarul sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa bopp, mënoo defar sa digganteeg sa nit ñi. kon loolu moo tax ñett yooyu ñooy aksi yi. yéen sallam comme yàlla da koo jox jawaamiul kalim, mu la tënk ci benn xadis wax ne ittaqillaha xaysuma kunta, ragalal yàlla foo mën a nekk. loolu mooy sa digganteeg sa borom. waaye wa atbii sayyi'ata alxasanata tamxuha, fexeel ba boo defee lu bon rek teg ci lu baax. loolu mooy sa digganteeg sa bopp ba nga bana doon ku bon. waaye wa xaalixi naas bi xuluqin xasan, jëflante nit ñi jëflante ci jikko bu rafet. loolu mooy sa diggante ak nit ñi. moom la yonent bi tënk foofu ci xadis boobu. suñ seetee nag société bi ci yii la ñuy gis diggante yi di ci ñaaw, comme politique. su ngeen seetloo Sénégal
situation politique bu Sénégal jamono yi ñu weesu xawoon naa tar lool ci kuréeli politique yi ba nga xam ni sax ay bakkan sax rot na ci xam ne soxla woon nañ lool sax médiateur loolu soxla woon na ko lool te ci yooyu mel noonu diggante da ciy ñaawoo moo tax alquran wax na wa in taifataani minal muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma ñaari kuréeli politique bu fekkente ne dañoo juwaloo fexe leen ba defar seen diggante noonu it day am di feeñ ci alal fil amwaal soo demoon tribunal tey da nga fa fekk ne la ëpp fa lañ fay soulever mooy affaire miraas kon alal day daal di dugg waaye tamit commerçant yi seen biir ak commerçant yi seen clients yi seen biir su ko defee nga xam ne loolu tamit da ciy dugg noonu it lay dugg ci diggante ab sëy ci dencante waaye dencante yi ñu am problème il faut am ñu ñëw mën leen a régler loolu tamit noonu la ko alxuraan waxe wa in imraatun xaafat min baaliha nusuusan aw iraadan fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulhan wa sulhu xayr mottali ko wax ne wa in xiftum shiqaaqa baynihima su ngeen ragalee seen diggante am problème rek fa baasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha xakaman min ahlihi médiateur ci ko góor gi waaye xakaman min ahliha médiateur bu jóge ci jigéen ji su ko defee ñoom ñëpp ñu daal di toog pour mën a defar diggante boobu nga xam ne sëy boobu nga xam ne ni dafa am jafe-jafe noonu lay amee it ci société bi maanaam ci dëkkandoo gi noonu lay amee itam ci wàllu social sa dëkkandoo ngeen am jafe-jafe ci benn mbir mu sew rek moo tax mu baax lool am ku dëkk ci koñ bi boo xam ne fu mu yëgee ne diw ak diw neexatuñ mu dem dox ci tànkam ba mën leen a boole aqulu qawli haza wa astaghfirullah wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim defar diggante nag soxla na juróom-benni mbir ci ki nga xam ne ni moo war a jóg pour defari ko nag bi ci njëkk mooy idaaratul islaax nga am yéene ju sell ci defar diggante boobu mu bañ a doon lenn moo la ko tax a jóg comme ni ko nabiyullahi Shuayb bu waxee woon in uridu illa al islaax man kat sama bëgg-bëgg lu leen dul defar doom moo tax yàlla nga gis mu sartal ko ci ñaar ñooñu nga xam ne dañoo bëgg a defar diggante moo xam ab sëy la wala lu man doon mu ne in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma kon iraada gi moom lu mënul ñàkk la tem bañ a doon bëgg siiw ndax médiateur su jaaree ci li muy def noonu mën na koo siiwal waaye bu mu doon sa yéene bul wër rek ab siiw tax lu baax laa jóg wala sax ngay wër benn 5% comme ni ñu koy defee léeg-léeg diggante boo defar boo xam ne dafa amoon jafe-jafe yaa ngi ciy wër loo xam ne nii alal jooy daw ci ginnaawam ñaareel bi ginnaaw idaaratul islaax waaye ginnaaw idaaratul islaax fexe ba li ngay def nga teg ko ci nag aw yoonalu ca moom la ñu woowee xikma nga jaare ko ci xikma bokk na ci pour defar diggante nga tàmbalee ñoom liñ bokkale laataa ngay ñëw liñ fi leen féewale yéen a bokk askan yéen a bokk diine yéen a bokk réew mi yéen a bokk seen idéologie yéen a ko bokk seen falsafa yéen a bokk ay principe yu mel noonu nga fexe di ci njëkke ñoom nga yëg na ñoom moom lañ bokk seen biir laataa ngay dem ci li leen féewale loolu bokk na ci xikma yéen bi sallallahu alayhi wasallam daf ko def ci ghazwatu Hunayn bi mu séddalee butin de guerre bi jox ko ñi nga xam ne nii ay njiit lañu woon ci Quraysh ak Ghatafaan ak Tamim ndax loolu lim ci namoon mooy lan ñooñu dañuy doog a dugg ci lislaam ñeen sax dugg ko mu bëgg bu leen joxee lu bëri seen xol ñeme lislaam ñu dugg ndekete ansaari jàpp nañ ci loolu mer ndax kenn joxu leen te ñoom ñoo fi nekkoon ba kenn nekku fi ñu daan ne laqad rajaa ar-rajulu ila wakratihi ba'da an xawiyat shawkatuhu waa ji kat del na ci mbokkam ginnaaw bi dooleem dëgëre yéen salam romb Saad ibn Ubaada ne ko yow noo def ak li gaa yi wax mu ne ko man kat benn waaye laa rek bu bokk ci joom li ñu wax rek laa wax dafa faram léegi nag mu ne ko dajaleel ma mbooloo bi mu dajaleel mbooloo bi mais yéen xol sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ak ñoom def na leen su leen neexoon ngeen wax ma te su ngeen waxee danañ leen gëm bu ngeen waxoon ne yëpp yéen a ma ko defal danañ leen gëm kon dafa njëkkee liñ ko defal ci liñ bokkale ci mooy xam ne teraane ki nga xam ne defal lañ ne ko mooy lan ataytanaa mukazzaban waaye fa saddaxnaak bi nga ñëwee dañ laa weddi ñun ñoo la gëm kon loolu la leen njëkk a wax laataa ñoom ñu koy wax waaye mahzulan fa nasarnaaka ñu beddi la ñun ñoo la jàppale taridan fa aawaynaaka ñu dàq la ñun ñoo la fat wa ailan fa asaynaaka nga ñàkk ñun ñoo la jàppale ci sunu alal waaye yéen sallam fan la jaar ak ñoom def na leen lu ndaw lii di àdduna laa jox ñee ndax ñoom xam naa ne moom lañ gën a bëgg yéen ma xam ne yàlla ngeen gën a bëgg ma bàyyi leen ak yàlla xam na ne su fekkoonte ne
ansaar dañoo jaar am mbedd man ak ñoom ñooy bokk mbedd mi xanaa du leen doy gaa yi yóbbu xar yi ak nag yi yéen ngeen jël yéen sallam teg seeni di xaal yóbbaale Madina su fekkoon noonu ne hijra am na ginnaaw gi danaa bokk benn waaye boo xam ne ni ansaar yi la ci ansaar yi laay bokk daane yàlla yërëmal ansaar yi yërëmal doomi ansaar yi yërëmal doomi ansaar yi allahumma irhamil ansaara wa abnaal ansaar wa abnaal ansaar mujj gi dañoo jooy ba kenn mënut a téye sa morom ñu ne loolu kay moo ñu gën a lew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon noonu la daan defee diggante xikma la ko daan defee yow mi nga xam ne da ngay defar diggante bul nekk li histoire bi waral mbir mi surtout bu fekkente ne day yëkkati ay xol bu fekkee day yëkkati ay xol bu ko fi nettali ndaxte dañ naan defarkatu diggante dafa mel ne benn sapeur pompier su ñëwee du laaj kan moo taal lakk gi waaye day laaj nan laay fay lakk gi taalkat moo lakk yow day jeexal bagage yi bala ngaa fay di waaye laajal nan laay jaare ba fay lakk gi moo tax lu mel noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci yu bari bokk na ci ba tey li nga xam ne soxla nañ ko ci kii defar diggante bi mooy mu nekk koo xam ne ni ku maandu la nag parce que maandu mooy tax doo am foo jëm ci ñaari côté yépp fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli fekkee dellu si nañ defar leen seen diggante waaye na doon ci loo xam ne nii moo gën a yell kii defar diggante yi tamit war naa nekk koo xam ne ni ku yewwu la ku am xibra la ku dal la waaye ku xam fi muy jaarale ku xam tamit nan lay def ba jàppale ñi mu nekkal la pour mën leen a delloo si xawaari ji dañoo génn ne àllin jiitootu leen nekkatu seen njiit Abdullah ibn Abbas daal dem ci ñoom ne nan ngeen koy ŋàññi ñu ne ko moom kat daf ne nekkatul njiitu jullit ñi ba effacé turam su nekkatul njiitu jullit ñi rek kon njiitu yëfar ñi la xanaa kon dafa xeex ak ñee ba pare jëlul butin de guerre lan moo tax jëlu ko jàppul jaam jëlul butin de guerre lan mooy loolu day xeex ak ñee mu jàpp leen yëfar wala mu jàpp leen jullit ñetteel bi mooy moom dafa àttewoo ay nit ci loo xam ne ni yëf yàlla la muy Abu Musa al-Ash'ari ak ki ci des ki mu jëloon Amr ibn As te wurleew na àttewoo ndax yàlla moo ne inal hukmu illa lillah àttewoo yàlla rek moo ko war a def loo ñett yooyu lañ koy reproché mu ne ñett yooyu la doyal ngeen ci loolu war ngeen war a wax mu leen ñu ne ko waaw mooy leen benn bi mooy yàlla moo ne su fekkente ne nit ki day aj dañ lay tere nga rëbb fa loo xam ne ni mi ngi toll ne njëgu lëkk ay góor mooy ñëw àtte daan ne lim rëbb lan la toll ñu xam xiima bi suñu xamee xiima bi ñu jox ko mu génne comme sarax su ko defee ajam mu mën ko continuer loolu noonu kan moo koy àttewu du yëf yàlla kan moo ñëw pour àtte leen ñaari waaye zawa adli minkum la wax la alquran wax kon kay ñu daan ne ko waaw loolu moom d'accord nañ mu ne bu fekkente ne day xeex ba pare ngeen bëgg mu jàpp kan la doon xeexal Aïcha bint Abi Bakr moo ne woon ca biir da ngeen ko bëgg ñu jàpp ko jàpp ba pare moom muy soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax loolu rafet na ñu ne yii loolu moom bëgguñu ko mu nekk mu ne kon génn nañ ci boobu bi ci des mooy da ngeen na dafa effacé turam ci ne moom mooy njiitu jullit ñi comme da koo effacé kon mënut a nekkati njiit yéen sallam effacé na jamono sulh Hudaybiya effacé na turam te terewu ko nekk yonent ñu ne ko wax nga dëgg de ñenn ñu ëpp ci ñoom daal di ñëwaat toppaat en lii ña des moom dem toog fañ toog ne du ñoom mooy ñi xam ne ñoom lu mën a xew ñoom dañoo dëng rek kon noonu la soxla it li ñu naan tanaazu maam bàyyi leen waaw defar diggante dafa soxla bàyyi leen waaye ku ne bu ne li may jàpp dama naan ñàpp rek du ma baax loolu diggante ko defar il faut kii bàyyi li su ko defee ab diggante mën a defaru moo tax yéen sallam ne sama doom ji sama sët bi ku am grandeur la ndax am na jamono yuy ñëw yoo xam ne ni jullit ñi ci moom la ñu jaaroo ba defaroo ba dootuñu am benn problème ci xasan la ci jublu woon Husayn inna ibni hadha sayyidun wa la'alla Allah an yusliha bihi bayna fi'atayni minal muslimina kon loolu dafay wane ne nit ki il faut pour nga defar ab diggante faw nag nga jéem a nga bàyyi dara su fekkoon te danaan man maa ko yelloo rek ndax man maay doon ma àll yi xamaana doo jullit ñu bari seeni deret dana tuur bi ko mujjee nekk mooy kii defar diggante faw mu nekk nag ku am jàmm ndax violence mënut a defar diggante mun a nekk ku violent ba pare bëgg a defar diggante bi boobaa yow da ngay dolleeku ci xeex bi rek yow day mel ne sot ngay mujj doon waaye du mën a comme li ñuy nettali lu xorom koo xam ne doon àtte ay ñaar nit ba far ab benn direct dal ko rek mu daal di ne xaaral bala may def dara la may fayu sama direct ba pare fayu ci kooku ku de xeex bi trop yoo la lay mujjee ñetti xeex ab xeexu ñetti lay mujjee kon faw nga amuk dal nekk nit ku jàmm pour mën a defar diggante boobu moo tax loolu la yéen sallam waxoon Abu Bakr ne ko
yow kat bu lii moo taxoon ñu woo la ndax yéen dafa am ak problème Aïcha Aboubacar ñëw Aïcha ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal te bul wax dul dëgg rek Aboubacar talaato yonent bi ngay wax loolu ba fiim di naaj mu ne ko Aboubacar defal ndànk yow woowatuñ la parce que yow ñun du lañ la woowee dañ la woon pour nga arrange suñu biir mais yow violence nga bëgg régler affaire bi parce que da ngaa jàpp man yonent yàlla rek ñu ma àtte kon moo tax yéen sallam ne ko yow kat woowatuñ la demal nga toog kon defar diggante ñu xam ne lu yàlla bëgg la ndax yàlla jamono nisu saabaan day wàcc daan ne xoolal leen ma ñi ne ci kaw suuf ma baal ñëpp ba mu des ku may bokkaale ak koo xam ne dafa am ñagas-ñagas ak morom ci baal ñëpp loolu weesu na nisu saabaan léegi lañ ci génn yàggu ma baal ñëpp ba mu des koo xam ne nii day may bokkaale ak koo xam ne dafa am ak ñagas-ñagas morom ji ba léegi te jubooguñ te bu leen def mukk yàlla nee na bu ma kenn def intermédiaire bu ma kenn def pakk pour defar sa diggante daana yii dama ko waat ba pare ju moom du ma defaroo moom ndax dama ko waat ba pare comme ni ko nit ñi defee loolu yàlla tere na ko wala taj'alu llaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bayna annas rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa qumu ila salatikum